xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G. kii di Momo Dieng di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati nay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne kàddu yi nga xam ne moom la Bougane Gueye Dany daal di yëkkati ginnaaw bañ jullee woon Tabaski bi ba noppi ne li ni mel daal di nay firndeel que ne kii di Bougane Gueye Dany premier ministre bii di Ousmane Sonko rek lay topp moom lay toppandoo ne lu sabab lu tax moo wax li ni mel moom mooy que ne kii di Bougane Gueye Dany dafa daal di wax que ne ci dialogue national bi lu sabab dama fa woon moom mooy que ne réewu Sénégal amul problème politique waaye problème économique la daal di amee. ne kàddu yooyee nag kii di Bougane Gueye Dany daal di yëkkati premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon na ko ci penc mi ba noppi ne kookee di Bougane Gueye Dany ñëpp nañ ko daal di seetlu ci trajectoire bi nga xam ne moom la daal di jël ndax ne kookee même nu premier ministre bii di Ousmane Sonko di doon opposé woo ginnaaw ba mu nekkee ci opposition bi ne yoon boobee la Bougane Gueye Dany daal di jël ne début yi nga xam ne moom la Bougane Gueye Dany daal di opposé wu yëpp jëmale ko ci régime bu bees bi ne fermeté discours yi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko di daan amal ne yooyee la doon jéem a daal di roy waaye nee na kookee di Bougane Gueye Dany na daal di xam que ne roy du niroog pire te ne trajectoire politique bi nga xam ne Ousmane Sonko da koo jëloon ba daal di ciy réussir lu sabab li ni mel daal di antu moom mooy que ne kookee di Ousmane Sonko dafa daal di dëggu ci ligne de miram te ne kii di Bougane Gueye Dany daf koy daal di bëgg a roy ba noppi waaye àndut ak dëggu bi nga xam ne moom la ko sénégalais yi di xaaree te ne li ni mel moom moo sabab kookee di Bougane Gueye Dany dina roy ba sonn premier ministre bii di Ousmane Sonko waaye ne kaaru li nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko amoon na ko ne du ko daal di am. kàddu yu ni mel la kii di Momo Dieng daal di yëkkati daal di koy tontoo kii di Bougane Gueye Dany. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.